bama jël vidéo gaay wa def len bloc ay ñewal li ngeen bokk ay dem bloc Ousmane ah Ousmane ya gaay man ñom yaay ko mu yon fi connect wa gaay ñoko gissoon do dañu waron dem umpak ni mais buñu yégué ni ya 5 détenus politiques ñu libérer lañu bay lepp ñew safan tak ñom di fassiyene def ben ki bu ndaw waxtaan bu ndaw ak ñoma tuddeul parce que ñi ay héros lañu ñi mom ken mënu lañ fay tax tay ñom bokk nañ ci li nga xamne tay ño gëna envolumer la situation politique du Sénégal ndax fo muñ ti dem tay ay ONG tout ça dañ doon décrier le nombre de détenus politiques yi nga xamne tay ñu ngi leen di téy fi ci Sénégal tay ñom bokk nañ ci limbo donc tay dañ leen wara célébrer sante len geureum len ndax be nañ sen war ci combat bi salam alaykum bon frère c'est tout rak sante gay patere dum ngeen setande wa ndaysan man fallu jaay lañ may wax bon ginaa buñu sante yalla julli yonenti bi no ngi sante serigne touba tammi sunu yaakar di nuyu manam patriote yi fi nek yep ñu lan japp won cap screen ci jamono yi mars ñu sante ko yalla nak ndax manam natuma bu ñewé ñew na yalla dogal nak mu jaaré ko ci loxol Ousmane Sonko ñu and lu doon xex muy combat principe parce que ñun ku ci nekk bi ngay genn di xex du ñad reum bu la jox da nga genn ak manam sa dignité ak li nga mom manam diko xex ba yalla dogal natu bi tay dal ñu ci ñu and ak ñu muñ ko manam tedd ko ci digna ba yalla jéxal ko tay ta di wax ni nak manam ñun tay lañ gëna mëna takkuwat wallahi même buñ dé ñëwaat sax tay lañ gëna man bok tay la gëna mëna takkuwat ngir ñew maam lima doon xex ma mëna atteindre sama objectif comme ni mako débuté wo ñi ngi sante yalla nak bu baax di sante ni rek la mënon démé ndax ñun toñu kenn wa suñu droit lañ néwon ñu fekk ñu ci japp ñu ah mo ñu nanguko bu fekké na né kilifa gi mom moko mëna nang mom dem teudd fé manam Sénégal jaral koko ñun war nañ ko mëna jaral ndax loolu doon wax chaque jour da daan wax naan manam combat bi du man dongo il faut ngeen genn waaw man na genn bobu na xeyna mom moma jam mo jam kenen ba yalla def ñu japp ñu andi ñu fi ñu koy sante yalla bu baax ci wax ni que 5 détenus lañu bay tay fi ci prison bu ci Guinchor monsieur le maire donc mu doon li nga mantene ñun ñepp rafetlu nañ ko mais comme nim koy waxé ay combat de principe la du combat wu nit quoi c'est un combat de principe parce que jeune Sénégal bi mom ci bopom mo jël combat bi né li sama combat la parce que dafa xamni avenirum lañ nek di yak té néna suma baye ñu def li diw dina yek ci man xam nga boy rétanu malheureux jambour dafa fek yow soralé wo ni suba mën na la dal donc motax combat bi don combat de principe mu don combat bi nga xamantene képp ki nga xamantene Sénégal ñor na la dang ci dugoon légui nak ci biir combat bi dem nañ japp ay doomu jambour yi nga xamantene def ñu dara ñoo leen dugoolon ñoo leen baye ma bayat la nga continuer wala limay wax rek man état Sénégal li olof nan sacc nañu yom na waye foko tege mo jafé dem na ba ndënd mi lejeul nako mom nak bon xeyna lim fi djiblu won xeyna amuko ba ni rek la mënon démé dal waana ñoo ngi sante bon patriote yépp ñoo ngi leen di sante waji Guinchor aussi ñoo ngi leen di sante bon di sante tamit fallu momit jambar la dawna honorable tom bo gaay yépp ñoo ngi leen di sante parce que taxaway bi rafet na ndax nit ki nekk ci ay jafé jafé surtout ay xalé bo dé xol mak sané rek ñom ñoo xawa nekk ay mak mais ñun ñëpp ay boy lañ lélé dañuy ñëw daw ñëw ci ñun sané ndaxamu wala fallu ndaxamu ñu leen ah gaay dina nan dina bax bo nekk ci biti mëno xawli li nekk ci biti mais nak ñu doylo ko yalla waaw ñu doylo ko yalla muñ lo ko yalla tamit ba yalla jéxal ko tay mais ñi ngi sante patriote yépp di wax ni gaay dess na quoi ma yamul fi inshallah dañ takku taxaw laxasaayu manam ñu fexé atteindre suñu objectif ma ngi sante ñepp nak di gëreem ñepp képp ko xam ya nga doon sonu ci ñu ngi sante ñi lay sante bu baax jërëjëf saane ana saane saane fa nga ma ngi tuddu Ibrahima Sane ñu bantu wat ni juroom lañu bay amna ñu fa déssat ba légui té ñu ngi yaakaar ni peut-être fi ak ay waxtu wala fi ak ci kanam wala fi ak suba ñu bay leen parce que war nañu wax tamit ni buñu bayé deux derniers yi moy tom ak din information yi ñu joton moy dinañu bay ñeneen ñi ñep motax nit ñi bëggu ñoon mettre benen pression parce que dañu yaakaar ni pression inutile la comme ñu ngi ci dynamique bay ñep dañu bay ñep
parce que dañuy wax loi mais loi lu nek ci kaw moy jamm jamm mo nek ci kaw loi la stabilité du pays dañuy wara xam ni mom mo nek au dessus de toutes les lois parce que loi bo gis ay nit ñoko def te loi bo gis ñu def ko c'est pour jamm ni ni mais du loi pour ay loi taille sur mesure wala ay loi yi nga am da ngay ñew japp doomu jambri te Sénégal mom vraiment 2021 ba 2024 bi mom wax deug yalla si Macky Sall véritablement s'est réveillé de sa torpeur xamna ni deuk bi doxul c'est vrai wax deug yalla waaw ok di len di ne merci Ibrahima Sané la tuddu cap screen lañ jogé ñun on était au nombre de 5 waaw 5 yoy non lañu libéré tay sante yalla sante yalla bude nak si lu bon lañu jappé won xamna ni que ba légui dinañ fa nek wala duñu am ku ñu jappalé mais gis nañ ni que si lu baax lañu nekkon gis tamit yeen ngeen ñew kon xam nañ ni que buñ leen ci jitul do leen ñu ci jitu Fallou Ndiaye wax na lepp wax deug yalla tay man ak mom ñoo fi mag boy ni ay boy lañ yalla dafa def sa ci brigade la xamanté ak ñoom ñep def waaw cap lañ nek mais ku nek da nga doon dohi sa soxla mais combat bo leñu Sandy Allah. Day développer suñu rew kon ñun ay jeune lañ da pa du xex mère tamit du xex ñun jeune ñoo jugon pour taler suñu bokkan ndax Ousmane Sonko jël suñu rew ñun xam nañ ne Ousmane Sonko bis bu jëlé suñu rew ñun après ñun suñu arrangement lay doon quoi boba tay nak yag nañ ci kasso bi mais man Mohamed Faye ak man ak lima andal ñun duñu bayiko wa inshallah tanko songo jël rew mi inshallah bak sun fallu maga nak ay jeun lañ té ñun songo rek moñu arrangé waaw ñu toñon nak jappuñu ñom tamit ñoñu bayi wat ko la wala mu tan jërëjëf ba lay sante bu baax sante ñom fallu ndoy ñom tam mboj di leen sante yeen tamit jërëjëf waaw peut être mëna am xawma seen tour yi mais ma leen sante bu baax ma nga ñu won dara nak ci kasso bi dama leen di ñoo leen indil añ ndeki rer wa ma lay sante bu baax di sante jeunesse bu jigen sor ñep jeureuf la wala ma taala ma lay sante bu baax merci beaucoup mon frère merci beaucoup nanan wa tour bi ak sante bi man je me nomme Elhadji Amadou Dia Elhadji Amadou pas trop à dire mais tout ce que j'ai à dire c'est que la jeunesse sénégalaise doit se réveiller le combat n'est pas terminé ça vient juste de commencer inchallah on doit se battre pour ce pays le développement de ce pays réew mi bu jëmé kanam ñun la bu déloé ginaaw ñun la bu ñu toggé banque suñu logo ñu né jarul politiciens yi jaru ñoo top ay 24 lañ loolu ñun suñu bop lañ tax kon lén la ben message bu may sang rek moy jeunesse bi na ñepp jog ñepp genn combat bi jéxagul sonko c'est vrai bokku mais sonko moy jomay moy sonko ñun ñepp nañu top ginaaw jom dañu xex xex ba rew mi ñu momel ko suñu bokk lepp lu fi nekk ju jaaj lepp na dañ loolu la am pour wa jeunesse bi quoi parce que rew mi ñun ñoko mom mag du ko defar kenen ak kenen du ko defar dul jeunesse bi machallah jeunesse bi bu nelawé rek rew bi perf na machallah la am pour wa jeunesse sa machallah kaddu rafet na machallah machallah wala kon gaay ñoko gisson do gaay ñepp waxtan legi anaki maja wacce telephone bi nga jël cardu gi waaw mom aussi waaw maja job sane bok ci vision citoyenne bok ci yi nga xamne tamet ño don xex pour aussi la libération de ces jeunes def na ci ay conférence de presse yu bari exigé à ce que en tout cas loxo bi nga xamne loi bi nga xamne mo tegone loxo ci jeune yi defuñu dara exiger ñi libérer ko donc c'est des gens ño xamne sont dans l'ombre di participer tamit ci li nga xamne moy l'éveil et conscience citoyenne c'est important té ñu jox ko cadre bi parce que gis nañ ni muy taxaw wa ci gencho ni moy Madia Diop Sané wa monsieur le maire merci beaucoup comme niñ koy faral di waxé rek sa non sa do ko yéné prison surtout nga gis ko mu dugg fofu ngay dëgg ci lool nonu ni ñu bari ci ndaw yu fa nek ñi ay mineur lañu ñi ci ñu leen jappé soit erreur la
soit bëgg juste né japp nañu ay nit parce que il faut toujours ci yu melni ñu dé bouquet mystère xam nga ñun sa ñu duggé ci mbir dañ koy seytu jangat ko pour am information bu lèr bi pour xam li lu ko waral ba gis na jeunesse bi tout à l'heure waxna gis na deug la ñun wa ci aduna moy loisivité di fecc di ré mais day fecc nga tal ko dama yaakar Sénégal tay fu mu tollu ni ñun talatuñu fecc talatuñu ré parce que d'autant plus que même ba le 24 bi ken xamul dañuy dem élection wala duñ dem élection ci kaw ñan ay nit yi nga xamantene ñi tok nañ fi 12 ans yak réew mi dem sen yoon ñen ñi ñew tok fi 12 ans yak ñew ñu né dañuy organiser élection donc ñun war nañu moytu bu baax té li ma doon wax sank rek néna la stabilité du pays prime sur les lois dure est la loi c'est la loi mais la loi doit s'en tenir à la stabilité du pays té tay ñuy gis ñu libérer nañu 5 ñukoy rafetlu té yaakaar nañ ñu tay sax justice bi mënon na fé profito libérer ñep parce que loolu lañ doon xaar bu ñuy joggé ci suñu kër yi dañuy né dañuy bayyi jeune yi nekk ci biir prison gis nañu bayé nañ ci ñenn ñu ngi ñaan fi yangoon ñu libérer ñeneen ñi ci dess ñu dem koor yi seen kër ndax loolu dara dakk ko di ñaanat lu melni bu mu amaat ci réew mi parce que vraiment dëkk bi tardé na tardé bi nga xamantene tay ji prison warul nekk li nga xamantene ku yu wala ku rek ku ne ruy la nan sax ñu japp la duggal la prison loolu dañ ko wara wessu 1800 personnes ñu japp tej leen dama yaakar comme ni mako waxe tout à l'heure la rek moy président da tok ba tok mu ne ah man lima nekké won baxul wala luñ ma def lo won baxul parce que mëno justifier 1800 personnes nga japp leen tej leen ci biir kasso ñi ne dama solo mayo Sénégal motax ñi ne drapeau la yoron ñi ne li la yoron mais bu fekke ñun drapeau bi nga xamantene moy suñu boss wala moye Sénégal buñ ko soré mu doon deli kon ñun bëggatuñu suñu rew ko gis sa muy dox normalement ñun Sénégal kuy dox sa nga wara yor sa drapeau rew wala nga yor drapeau le bu ndaw nga taf ko fi lool moy wonné sa fierté ci sa nation même charte africaine des peuples de l'homme et des peuples reconnaître na ni jeunesse afrique bi mo mëna développer afrique waye bo leen jappé jeunesse bobu ngeen tej ko ci biir ki ngeen top ay pa yi nga xamantene plus de 75 ans la ñaan wala am nañ 75 ans ñu wara décider pour des jeunes qui constituent 75% de la population gis ngeen paradoxe bob ñu lay ne da ngay gëm di door ñoñu tay ñola waxat da ngay gëm di ray lool rek la da ngay gëm di door té waxat nañ le monsieur le président da ngay gëm di ray lool gëssé la dëgg bi dañuy rayanté mo gën doranté bi amul jëriñ té tay dëgg na ministre de l'intérieur nouvellement nommé né fou may dané né moy le pays est infiltré depuis bu mu jëlé passation de service wa monsieur le ministre bo xamé ni le pays est infiltré nous on a des agents de force des forces de défense et de sécurité nous avons des agents de renseignement nous avons tout ce qu'il faut pour la protection des sénégalais pour la protection aussi des biens des sénégalais donc nitani indi le fofu ce n'est pas pour nga wax ñu le pays est infiltré c'est pour que tu gères cette infiltration les malfaiteurs nga appréhender len kenen ku ñew pour yak sénégal nga japp ko tej ko ci kaf yow loolu lañuy xaar ci yow ba nga ñukoy wax diñu tital sénégalais buñu tité du tay titatuñu sa légui depuis 2021 ba 2024 dañuy yewu ci tit finalement c'est devenu dans notre ADN sénégalais yi luñu ragal moy lan wax lu dul deug mais leneen lo len tek ñëmé nañ ko té élection yi nak wax deug yalla fa lay daané le 24 mom baye len ñu dem voté ci jamm quoi parce que dekk bi fu mu né ni metti na dundu bi cher na nit ñi fajootuñu nit ñi lekatuñu ba sour wax deug yalla mënuñu won nek ci campagne électorale perpétuelle mënul nek sempiternel mënul nek le 24 mom ku paréwul nit ñi paré nañu ku paré nit ñi paré nañu candidat buñ leen né yeen 19 ngeen lañu wara xamni ku nekk ci ñom dafa wara jël ay motu fayam li lan nga dem bat campagne nga tek sa programme sénégalais yi votel ku ñu bëgg au soir du 24 inshallah ku gagné mo xamni sénégalais mo gagné ñu perdre ñu xamni ay sénégalais ñoo perdre sénégal jëm kanam wa salaam waaw surtout fofu nonu préfecture bi mo ngi fess dal ak ay carte d'identité limay wax sénégalais moy carte d'identité bi c'est un moyen d'identification tété normalement ngay dox té yoro sa carte d'identité dañ ko wara bind sa comme nek deli être en âge de avoir une carte d'identité yow tay nit bu défé par exemple ben shop pour identifier ko lan lañuy jël téléphoneum lañuy jël légui su féké du téléphone bu yorul téléphone moy il sera très difficile de l'identifier mais ay milliards lañu génné pour carte d'identité yi primo votant bari nañu lañu dem jëli suñu carte d'identité yi moy gën carte d'identité bi à la fois carte d'électeur la lañu dem jëli carte yi moy nelaw ci biir fi ci mairie ci préfecture ak ci sous-préfecture c'est pas intéressant na jeune yi ndaw yi rew mi yena ko mom
yena koy wax ñun ñone ñun ñoo mom rewmi dañu woné ñun ñoo mom rewmi mom rewmi moy lan moy lila yow sa waref nga def ko dem jëli sa carte yow fajar xëd ba paré duñ ko bayal pa ak maire yi rek yow fajar xëd dem taxaw ci bureau de vote ndogu voté ba paré dem ñibi ndogu ndogu nak ba paré ah résultat yi ndogu civilé bu gagné ñu xamni ki mo gagné mu civilé bu féké jomay mo gagné ñu xamni jomay la ah bu féké amadou ba nga amantene batragul campagne mom wax deug yalla dana jaar alors là rapidement 2 minutes do mëna wax ci libération jeune midi nous nous demander le président Macky Sall parce que lui en âme et conscience il sait très bien que les jeunes là n'ont rien fait parce que c'est des détenus politiques nga xamné ñom loolu ñuy bëna dégg té dinañ ko dégg tant que les jeunes sont toujours en prison di wax que Macky Sall c'est peine perdue parce que tay bëgg sa nation mom il devait être fier de cette jeunesse là parce que tay comme niko ki ma précédé waxé yor drapeau ñu jappalé wala génn di taxaw soxla ñu jappalé jeune tay bu ñu taxawé tay di défendre sen nation di wax nak li lañu bëgg ñu saluer embrasser le projet de Doan Sonko tay ba tax ñu bëgg leen biir kasso tay dañ koy wax nak tay lañu gëna déterminer parce que jeune fu ñu wax ñu dinañ fa xé le président de wéñu su xamé ñu nañ fa dé kon nak tay di wax nak yeneen détenu bu leen décourager ñepp soobé yalla ñu ngi xé on va aller jusqu'au bout ñu ñepp bi ngeen gën na prison ngeen retrouver sen famille loolu moom dañ nañ ko xamal di wax Macky Sall malgré que mu ngi tek tam le président Ousmane Sonko gis na toujours Wow, puissance. Gars, ñu né sonko moy jomay. Sonko moy jomay. Sonko moy jomay. Jaajeuf gaay. Jaajeuf.